da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam. est-ce que ñoom ñëpp ñuy jaaxle nag bi ñu toogee pendant 7 ans yëpp jour lëmb presque gisuñu Fatima bi nga xamee ne nag mbir mi leer na ne Fatima nekkul ci kër gi te itam nekkul kër bàjjanam ginnaaw bu bàjjanam wootee di ko laaj ñoom ñëpp ñu jaaxle noonu nag Habib jaaxle lool noonu la laaj ka nga xam ne mooy may ni ko kon yow Fatima noonu nga ci toll tey yow yaa ma njëkk a wàcc lan moo tax bi nga ñëwee gisuloo saagu Fatima bi jéemoo laaj ba xam lan moo tax Fatima ndax ñëw na fi wala ñëwu fi parce que tey xam nga ne jour yi la fi Fatima daan ñëw noonu may daal di wax Habib ne ko waaye Habib bu ma yokk problème man bi ma ñëwee gisuma sax saagu Fatima bi dama ñëw jubal direct sama chambre génne sama ay wàcc samay bagage daal di changer yére dugg si toilette bi sangu génn dama génn ñëw toog ci biti parce que moo gën a féex te dafa xaw a tàng bàyyiwuma xel sax saagu Fatima bi Habib ne man kay bi ma ñëwee damaa ñëw rek yem ci saag bi ma ne Fatima de xam naa dafay ñëwoon tey mu ne ah doy na waar de noonu ndumbe ak laala ne ko ñun kay ñoo la gën a waaru ndax man li ma jaaxal may Fatima tey ñëw na may taxawul ci kër gi maanaam yàggu fi diir bu gàtt la fi def dem malgré sax période yëpp bu fi ñëwaan noonu la daan def daaw fi toog day ñëw toog tuuti daal di dem mais lan moo xew ak fan la Fatima war a nekk ñoom nag ñu jaaxle noonu ki nga xam ne mooy Habib daal di dem néeg papa ji bi comme moom mooy seen kilifa mu waxtaan ak moom ni ko waaw papa ji bi ñu de dañoo am lu ñu xaw a jaaxal dañ doon añ daal waaye añ bi sax mujjul àgg papa ji bi ni ko mbaa jàmm la lu xew fekk boobu papa ji moom ndeysaan añ na ba pare ba teg boolam mi nga xam ne moom tuuti lay mos du lekk lu bari sax léegi mu ne ko ah ñun daal dañu doon añ ba mu yàgg jànq bi daal di laajte Fatima bi mu laajtee Fatima noonu ma ne ko Fatima kon ñëwoon na fi man si laa xamee ne sax tey ñëwoon na fi papa ji bi ne waaw ñëwoon na fi ñëw na ba nuyu si ma sax mu ne waaw kay nag ñun nag xam ñëwoon na ñëw na fi parce que dafa ñëw ñun bu ñu wàccee fekk ñu ko fi te itam moom bu ñëwaan sax jour yi mel nii danaa xaar ba ñu wàcc ñun mu door a dem xëy na daaw fi nangu di yendu sax noonu papa ji bi ne léegi di ngeen koo gisul ki nga xam ne may Habib ne ko waa gisuñu ko mu ne kon ñibbiwul yaakaaru leen dafa ñibbi kër bàjjanam Habib ne ko man loolu laa xalaatoon dama xalaatoon ne Fatima dafa ñibbi kër bàjjanam wante bi ñu añee ba mu yàgg la ma bàjjan Fatima woo xamal ma ne ma ana Fatima xanaa tey dafa yendu mu ne ko Fatima ñibbisi na mu ne ma ñëwul de ñoom dañoo toog ba waru añ jot ñu koy xaar gisuñu ko te bi mu koy tàgg du koo tàgg woon ne fii la jëm si te non seulement fii la jëm si papa ji bi ne ah loolu moom doy na waar di te Fatima waxul la dara waxul kenn dara ci kër gi noonu Habib ne ko déedéet mu ne jànq bi nga xam ne moom moo ko laajte seen jànq bi est-ce que du ngeen ko laaj ba xam Fatima tàgguwu ko ne ko fenn la jëm wala fenn Habib ne jànq bi sax de moo ñu xamal ne Fatima ñëwoon na fi wante man xaw ma ko woon après la ma ndumbee ak laal la confirmé ne ma ñoom ñëwoon nañ fi ba nuyu nañ leen papa ji bi nag daal di téye gémmiñ gi xaw a jaaxle nag daal di ne ko wool ma jànq bi
Habib génn dem woo jànq bi ñëw papa ji bi ne ko waaw kay jànq noo def mu ne ko maa ngi ci jàmm mu ne ko yow Fatima dafa laa tàggu woon bi muy dem wala jànq bi ne ko déedéet Fatima de tàgguwuma wante ñëw na fi daal bi mu ñëwee nuyu wante nag man chaque bi mu yoroon defoon ay bagage am daf koo wàcce ci néeg bi ne tuuti mu génn ne yow lay nuyu si ak nuyu si waa kër gi papa ji bi ne waaw man kay ñëw na fi ba nuyu si ma ba génn xam naa da doon nuyu waa kër gi mu ne ko waaw kay nag léegi bi mu duggee nag dafa daal di dugg rek génnaat fekk sax laaj na ma papaam ak yaayam mu ne ko wàccaguñu mu ne ko dañoo génn parce que tey liggéeyuñu dañoo génn léegi moom nag dafa génn bi mu génnee dégg naa muy wax am ko muy waxal daal xaw ma nag exactement daal jàppatuma baatu kan la xaw ma sax maa ngi jigéen daal laa ko teg xaw ma baatu góor xaw ma baatu jigéen daal mais dégg naa mu wax ak moom mais ki mu doon waxal moom naa nga ko doon wax mais damaa dégg rek Fatima naan ko ban bitig ma jàpp ne dañ ko yónni bitig ba noonu ki nga xam ne mooy bàjji bi ne ko kon kay baax na kon kay dafa dem bitig ba waaye yàgg na fa di Habib ne ko loolu ma jaaxal di dem bitig ba mu yàgg fa ak kan moo ko yónni xaaral ma génn laaj ba xam noonu ki nga xam ne mooy bàjji bi ne ko laajal ndumbe ak Lalla ak Pape ñoom laaj leen ba xam kenn du ko ci yónni Habib ne waa baax na Habib daal di ànd ak jànq bi génn daal di ñëw fekk boobu ñëpp a ngi taxaw jaaxle ku ne ak la nga xalaat noonu Habib daal di laaj ki nga xam ne mooy ndumbe ak Lalla ne leen yéen kenn yónniwu ci Fatima bitig ba ñoom ñaar ñëpp ñu ne ko déet Fatima ak bitig ba Fatima de bu mu xëyee ndumbe ne ko Fatima de bu mu xëyee bu ma nuyoo daal ma fay ko daf maa woon ginnaaw jubali néeg yaayam Lalla ne ko man mii de man de daf maa fekk may fóot sax fekk ma togg añ ba pare doon fóot samay nàpp mu daal di may nuyu ma fay ko mu jàll mu ne Pape yow tamit yónni woo ko Pape ne ko man su ma ko yónni woon kay balaa nga may laaj ma wax la man maa ko yónni di kon kay ku duñ fi taxaw sax di wax kenn nag waxul li nga xam ne moom mooy mbir mi ne moom moo ko yónni wala yónniwu ko kon c'est-à-dire kenn yónniwu ko léegi nag mu daal di wax jànq bi ne ko waa yow léegi nga ne kenn nga dégg muy wax ak moom parce que jànq bi moom dafa ne dafa am ku mu dégg muy wax ak moom ci suuf noonu jànq bi daal di ne man de dégg naa baat boo xam ne daal mënu ma jàpp ndax góor la wala jigéen la mais jigéen la ma gën a ñëw xaw ma nag exactement mais daal dégg naa Fatima naan ko bitig ba noonu nag ñoom ñu daal di jaaxle lool nag xamuñu nag lan moo xew noonu ki nga xam ne mooy ndumbe daal ne waaye yéen yaakaaru leen Fatima dem seeti benn xaritam wala koo xam ne daf koy fréquenté noonu ñoom ñëpp ñu daal di ne tekk Habib ne ko man day loolu laa xalaat waaye yaakaaruma loolu dama xalaat ne Fatima dafa war a am ku mu seeti mais Fatima comme loo xam ne mosu koo def bu ko defee daf may jaaxal comme moom mosula dem di seeti ay xaritam te bu ko doon def xanaa day dem kër bàjjanam jaaree fa dem seeti ay xaritam noonu Lalla ne doy na waar de man de looloo ma jaaxal may ne xanaa kay su fekkee xaritam yi mu doon àndal bi mu nekkee ci école ba di jàng xëy na ñooy gën a jege fii peut-être mu dem seeti ci kenn wante lu mën a am mooy comme amul téléphone bu ñu ko mën a woowee léegi li ñuy def mooy nañu bàyyi ñu taaxeerlu fii ak 17h maanaam 5h su ko defee man balaa booba bu 5h jotee te dégguñu ko ma ànd ak ki nga xam ne moom mooy ndumbe ak Lalla ñu dem wëri ji ko fi nga xam ne mooy kër xaritam yi ñu laaj xale yi ñu wax ñu ba xam nañu xaritam yi mu doon àndal ci école ba noonu ki nga xam ne mooy Lalla ne ko aji de yaakaar naa xam na ko aji de yaakaar naa mboolem xarit yu Fatima am ñi mu am ñoo xam ne daal ci école ba ñoom la daan àndal am naa ñoom relation tuuti aji mi xam na ko ndax aji moo ko Fatima ñoo doon ànd noonu ñu woo aji daal di koy laaj aji ne waaw xam na ñaar ñoo xam ne Fatima daf doon ànd ak ñoom kenn ku góor ak kenn ku jigéen ku góor ki moom xaritam la carrément mais ku jigéen ki moom daf doon ànd ak moom noonu rek noonu mu laaj leen ndax ñoom ñaar ñoo bokk kër ñu ne ko déedéet kenn bokk ci sa morom kër mu ne waa baax na léegi nañu bàyyi ba tàkkusaan bu tàkkusaan jotee ñu ànd ak aji mu won ñu kër ñooñu ba xam Fatima fara nekk wala déet noonu nag la ñu daal di delloo ci seen yitte waaye noonu la seen añ bi yàqoo nga xam ne Lalla moom dafa dellu di añ ndax moom moo togg añ bi wante kër gi moom ñi des ñëpp dañoo suur ndax boobu seen appétit xaw naa coupé ndax ñëpp am nañu jaaxle noonu nag la ñu duggee seen néeg yi jaaxle lool may nag toog dëgg mu nag waaye ki nga xam ne mooy Habib moom tàmbali naa am xel mu dal ak rafet njort ndax comme Fatima tàmmul di def loolu te xelam xalaatul ne Fatima dana réer li mu xalaat rek mooy dafa dem seeti benn xaritam Habib daal di wax may ne ko Fatima da tey juum na moom vraiment bi mu amee ñeenti at laa ko duma laa ko dóor parce que xale bu yaru la
wax dëgg yàlla waaye tey moom bett na moom décevoir na ma parce que warul dem ci ay xaritam ak di leen seet yi noonu may ne man de loolu la ma jaaxal Fatima kay tey moom vraiment rusloo na ma su fekkee li ñuy xalaat mu am dafa dem seeti ay xaritam Habib ne loolu am Fatima magam jëm toll ni moom dina génn dem ci àll bi di wëreelu Fatima loolu habitude am souvent dafa dem seeti benn xaritam xëy na dafa jógee kër bàjjanam du ko bàyyi muy dox mu jàpp ne su ñëwee fii occasion la xëy na moo tax mu continuer noonu dem seeti ay xaritam waaye bu ñëwee dina ma fekk fii te man dinaa woo bàjjanam wax ak moom même bu ñëwee ci kër gi itam na ko yedd taaj ko wax ko dëgg as gor am na yoo xam ne mënu ko xoolal tey nii mu demee nii dem ku nekk di jaaxle ne kër gi ñëpp ku ne am nga loo wax te loolu dafa mën a ñàkk xale yaa ngi toog rek li toog seen wetu ndey yi moom lu ko teree toog benn place Fatima lii kenn xameewu ko woon kenn xameewu ko dox ak taxawaalu lii moom c'est pas normal Fatima moom tey moom mere naa ko trop. waaye fi ñuy waxee àggalaguñu rek jékki-jékki dégg baatu bàjjan Fatima di wax ci ëtt bi jamono yoo xam ne ay njolloor la maanaam naaj bu tàng jër 15 heures jàpp 16 heures 3 heures jàpp 4 heures mu dégg bàjjan Fatima du nuyuwante ak ndum bi ak lal la nuyoo yu gàtt sax tey moom tàngoor la ñëwee daal di ne waaw lal la ndum bi na ngeen def yeneen ci jàmm ana Habib ñu ne ko Habib a ngi ci biir noonu bàjjan Fatima ne daal di ñëw lal la ndum bi nag bu ñu gisee bàjjan Fatima ak waaxu yu tàng yi ak mer gi ñu téye seen gémmiñ gi daal ne waa naaj bu tàng bi laa la ne moom a jaaxal Fatima daal moom or la princesse la damaa xam ne yow nga riir rek nga génn rek maanaam defagoo sax ay waxtu kër gi mel ni lay bëgg a toj sa bàjjan jugee naaj bu tàng bàjjan Fatima nga xam ne moom daanaka yëgul kenn xoolal naaj bu tàng bii mu ñëw day wër toon ndooram ndumbe ne dana waar moom day fi mu toll nii moom yàlla na Fatima feeñ ak jàmm ndax ñu noppalu wala mu ñëw ak jàmm sax nag ndax Fatima moom magam jëmm la fu mu nekk moo fa bàyyi boppam laa la ne sekku wut Habib laa ruus rek bañ ko wax ci kanamam waaye Fatima moom demul fenn fu mu nekk moo fa ba boppam noonu nag ki nga xam ne moom mooy bàjjan Fatima daal di dugg ci biir bi mu duggee fekk ki nga xam ne moom mooy Habib ak may toog Habib ni ko waaw Fati da ngay ñëw heure bii bàjjan Fatima lu may def ba du ma ñëw heure bii xam nga ne man bu ma toogee ba añ jot mënuma tiim boolu le añ di lekk te gisuma Fatima yéen ngeen ne Fatima newut ci kër gi noonu ki nga xam ne moom mooy Habib ne ko Fatima newut ci kër gi léegi moom nga fekk ñuy waxtaan nii dama bëggoon bàyyi ba tàkkusaan ma woo la léegi ñun ñu dem wëri ji ko ci benn ay xaritam yi ñu wax ne ñoom la naa àndal ca école ba bi muy nekk fii noonu bàjjan Fatima ne loolu kay jarul xaar léegi la ñuy dem wëri ji ko Habib ne ko yow tamit bàjjan Fatima ne gis ngeen naaj bu tàng bii xam ngeen bu baax ne xale bu jigéen bu toll ni Faati ak jamono bu doy waar bu naqar bii duñu ko bàyyi muy nekk foo xam ne xamuñu fan la nekk jamono dafa yàqu àdduna dafa doy waar gis nga yéen seen xel mu dal bi seen jikkoy tubaab ji ngeen ko ba man maa ngi nii Faati mu ndaw fu mu nekk dinaa ko gis du ma tëdd ci lal du ma tibbub ceeb dugg sama gémmiñ gi Ibrahima yebal naa ko nekkoon na dem seen école bu ne déclaré ko fa ca ñi nga xam ne fa lay jàngee Ibrahima fa la jubali sama kër dama koo tëj kenn newu fa sama jànq ba ma doon liggéeyal sax dem na wëri ji kër ga kenn newu fa noonu may daal ne bàjjan yoto bi yaa ngi sonn di noonu bàjjan Faati la leen may bàyyi leen seen xel mu dal gii dugg leen ngeen wooye ñi nga xale bi nga xam ne moom ngeen wax moo xam fi xaritu Fatima yi nekk ñu ànd fa dem fa noonu Habib ne waa kon baax na xaaral ma woo aji noonu mu ñëw di woo aji waaye bi mu ñëwee laaj laal ne ko ana aji mu ndaw laal ne ko aji de moom ci biir yaakaar naa day nelaw mu ne waaw te mu ko bàyyi kon mu nelaw laal ne ko lu xew mu ne ko bàjjan Faati de neen dafa bëgg ñu dem léegi dem gisi ji wëri ji Fatima noonu laal na gis ngeen nag man bàjjan mi jaaxal na ma nag laal di ree waaye bàjjan naaj bu tàng bi moom mu jógee këram ñëw Habib ne nu may def faaw ñu def suwaaw xam nga moom mooy loolu bu gisul Fatima day mel ni kuy bëgg a dof faaw ñu def li mu wax rek mu ne aji mu ndaw dee ngi nelaw noonu Habib dag wax dëgg yàlla bugg la dem di yee xale bi nelaw mu daal di wàññeeku ñoo ne ko bàjjan tey ñoo bàyyi noonu parce que aji mu ndaw nee nañ day nelaw rek bàjjan Faati sol dàll bi jubali néeg laal la romb laal la nga xam ne laaju sax laal la ñëw fekk aji mu ne ko aji mu ndaw daal di yeewu daal di jukk daal di fudd mu ne ko aji maa ngi jéggalu de yaay booy xam naa ne maa ngi lay yàqal nelaw ndeysaan xoolal lu daw yaram aji mu ndaw moomu maanaam paap mi baayam moom ak bàjjan Faati mais ñoo bokk ndey ak baay
moom aji moomu soxna si ñu ko tuddee mooy yaayu bàjjen Faty di yaayu Pape ndeysaan. waaye xoolal bàjjen Faty ki nga xam ne mooy Fatima moom la gën a bëgg torondooram moo ko jaral sax muy yee aji mi nga xam ne moom lañ tuddee yaayam juste ngir ñu wëri Fatima. lii de bokk na ci action yi gën a rafet ci mbokk ndax moom su jëloon ñi nga xam ne ñoom la bokkal yaay féetewoo leen konoon ak xajaloo dina am xajaloo gu ñaaw waaye ni mu distribuer affaire yi nga xam ne moom Habib mi gën a nekk waayam bàyyi rek lañ bokk. xoolal doomu Habib ji ni mu ko bëggee taf ko ci biir xolam kii daal mooy nit ku set ku amul benn wor ak benn tappale du triser benn yoon teewul kër gi ñëpp la bëgg ñëpp la respecté xale yi fonk na leen lool. waaye nag dafa am loo xam ne bu waxtoom jotee da nga koy def ca waxtoom bul bàyyi ba mu wees négligence baaxul rawatina ci bakkan rawatina ci njaboot su dara xewee bul toog di rafet njott ak naan damay xaar ba ker sedd jugal automatiquement nga dem wëri ci amaana boo wëri jee di nga gis waaye soo toogee ba ker sedd dañu naan la jaaroon na fii wala romboon na fii wala fii la jaaroon moment yi ngay toog amaana moment yooyu la musiba di am ndeysaan. noonu la yee aji mu ndaw daal di koy laaj aji mu ndaw wax ko ne ko quartier sàngam fa la xaritu ki nga xam ne moom mooy Fatima bi dëkk bu jigéen bi ak bu góor bi ñoo bokk benn quartier. noonu ki nga xam ne mooy bàjjen Faty ne ko kooku kay soriwuñu foofu kay soriwuñu léegi jugal nga sëlmu nga sol yére léegi ñu ànd dem. aji daal di jug aji bi mu jógee di wàcc yaayam daal di ñëw ne ko aji yeewu nga sa bàjjen mu ne ngeen dem léegi nii aji ne ko waaw. mais yaay ji xam ne mooy Lalla moom ñemewu la wax ndax xam na bàjjan Faty yebu ko noonu la aji daal di solo ba jekk daal di génn ñëw fekk bàjjan Faty taxaw di ko xaar moom ak ki nga xam ne moom mooy May ak ki nga xam ne itam moom mooy Habib. laataa ñu génn nag la ki nga xam ne mooy Ndumbe daal di ne da ngeen dem da ngeen ñu koy wax kay ñu ànd ak yéen ñun kay mënuñoo toog benn place. noonu ki nga xam ne mooy bàjjan Faty ne waa baax na Ndumbe mën ngaa ñëw Lalla yow jégal naa la toogal nga xaaruñ ci xale yi parce que wóoru kër gi ñëpp du ñëw génn Lalla ne ko waa baax na. noonu Ndumbe daal di ñëw ànd ak ñoom noonu ñoom juróom yi maanaam Habib ak May ak bàjjan Faty ak Ndumbe ak aji mu ndaw ñu daal di ànd ngir dem seeti ki nga xam ne mooy Fatima. noonu nag bi ñu demee di wër topp yoon bi di dox ba àgg ci quartier boobu njëkkee ci kër xale bu jigéen boobu dañoo dem fekk ko mu toog ak yaayam ñu toog ca salon bi di seetaan télé bi ñu ñëwee ñu daal di nuyoo jàmm santé yaay ji dalal leen jox leen ndox ñu naan ñu laaj ko ne ko ndax kii fi la dëkk bi ñu koy laajte rek la aji ne waa moo ngi nii moom la xale bu jigéen bi nag aji na nga def ñu jàmm santé entre xale yi ndax xamante nañ. noonu ki nga xam ne moo bàjjen Faty ne ko xam naa toogaay amut daal di wax yaayu xale bi ne ko sama benn doom daal bu tudd Fatima mook sa doom bi ay xarit lañu ñoo daan ànd moom la ñu gisul depuis waxtu sàngam ba léegi nag ki waxoon ma ne ma kii xaritam la ma doon ñëw ndax jaar na fi war a déet ndax fii la nekk wala jaar na fi. noonu ndaw si yaayu xale bu jigéen boobu daal di wax doom ji ne ko xam nga kim lay laaj mu ne ko waaw muy Fatima mu ne ko waaw mooy xale bu jigéen boobu taxaw tent bopp bi noonu mu ne ko waaw mu ne ko ok waaw kooku de gis naa ko gis de dafay ñëwoon doom ji ne ko déedéet yaay kooku day fan yi daal semaine bi passé daal daje nañ école man ak moom dañoo daan bokk yoon bi ñuy jaar bi ñuy ñibbi mais léegi bokkatuñu yoon parce que moom léegi quartier sàngam la nekk. bàjjan Faty na waaw quartier boobu man fa laa dëkk sama kër la nekk man maay bàjjanam sama doom bu góor lay àndal léegi loolu moo tax muy jaar yoon boobu xale bi ne ko nag looloo tax nag àndatuñu sax léegi ndax ñoo daan ànd bu ñuy wàcc di ñibbisi mais léegi bokkatuñu yoon bu ñuy jaar depuis sàngam daal laa ko jour sàngam laa ko gëj a gis. noonu bàjjan Faty ne kon baax na jërëjëf am déception loolu nag ndeysaan ndax bëggoon na ko fee fekk wala mu am nouvelle am waaye nouvelle am sax amu ko foofu mooy leen jërëjëf ñoo ngi jéggalu nag dérangement bi soxna si ne amul solo yal na ko yàlla ñiit yàlla na feeñ ak jàmm ngeen gis ko. ñu ne waa baax na noonu ñu daal di continuer daal di dem xale bu jigéen boobu daal di wax yaayam ne ko yaay waaw Faty moom fan la war a nekk Faty di tàmmul di dox moom man di wax dëgg yàlla bi li ñuy xaritoo ñetti yoon la ma mës a seet ak man li ma ñëw seen kër yëpp Faty du dem fenn Faty bu génnee dina ma jaaxal Faty day fu mu nekk de bu ko fa jàmm rek téye Faty du dem fenn de yaay ji ne ko yàlla baax na waaye yow gisoo ko rek gisoo ko bu ci waxante loolu yëpp ci sa yoon nekk ñaanal ko rek mbokk yi gis ko jàmm comme sa xarit la woon te léegi àndatoo leen gisoo ko ndeysaan bu problème amee wala coono am
ku nekk sa bopp ak sa njaboot rek ngay lijjanti. noonu la mbir yi demee noonu nag la ñoom ñu wéyalee seen yoon ba ak ci kër ki nga xam ne mooy xale bu góor boobu. bu ñu àggee daal di nuyoo fekk xale bu góor bi dafa génnoon demoon def entraînement yooyu ñu def ci école yi. bi nga xamee ne dem na yaay xale bu góor bi ak magam ñoo fa nekkoon ñu daal di koy wax ne kooku de dafa génn dem entraînement mais moo ngi téléphone am xaar ñu woo ko mu ñëw. ñu woo ko moom xale bu góor bi nga xam ne xaritu Fatima la non seulement xale boobu sax dafa bëggoon Fatima moom daf ko bëggoon waaye Fatima moom affaire mbëggeel yooyu newul woon ci affaire am boole ko woon ci programme looloo tax seen diggante ñoom ñaar mujjul continuer. bi mu ñëwee mu laaj ko ne ko sa xarit boobu nga daan àndal Fatima moom la ñii di seet ay mbokkam lañ ki bàjjanam la kii mooy yaayam ki mooy papaam kii rakkam la. noonu mu daal di xool ki nga xam ne mooy rakkam ji ne ko waa kii de xàmme naa ko moom rakku Fatima la aji daal di nuyuwante xale bu góor boobu ndax ñoom ñëpp ñoo bokk benn école. léegi ki nga xam ne mooy bàjjan Faati daal di wax ak moom lu mel ni la waxoon ak xarit bu jigéen ba kooku ne ko la Fatima de dama gëjee gis Fatima de man école ba moom wax dëgg yàlla bokkuñu classe man ak moom man classe sàngam la ñu bokkoon nañ classe nag mais man dama redoublé woon moo defoon ñaari année yoo ne redoublé loolu moo tax moom Fatima moom ma rawoon te itam bi mu tuxoo defe naa sa kër la nekk yow bàjjanam defe naa bi ma ko mujjee gis loolu la ma wax ne noonu léegi kër bàjjanam la nekk. bu mu ñëwee foofu daal léegi bokkatuñu woon yoon bu ñuy jaar ndax man ak moom ak diw ñoo doon ànd bu ne ko waaw diw moom kay dem fa këram lañ njëkkee sax door a ñëw fii ndax moo gën a jege mu ne waaw kay nag jaar ngeen fa laaj ngeen ko moom lu mu wax ñu ne moom de comme li nga wax la ñu wax rek moom nee na semaine bis sàngam ci semaine bee passé la mujjoon gis Fatima mu ne ko kooku sax ma ko mujjee gis man Fatima bu ma ko mujjee gis yàgg na de yàgg na trop sax ma gis ko mu ànd ak Ibrahima defe naa Ibrahima sa doom la mu ne ko waaw Ibrahima sama doom la mu ne waaw kay nag ñoom ñaar léegi ñooy àndatul ak man. noonu nag xale bu góor bi xaw a jaaxle ne ko ah waa Fati moom mais yéen Fatima moom est-ce que li ngeen ci wax noonu la demee est-ce que réer na est-ce que xool ngeen ko ci kër gi bu baax bàjjan Fati ne xool nañ ko ci kër gi bu baax wër nañ ko fépp sama kër la nekkoon dafa ñëwoon kër baayam seet ci baayam. xale bu góor bi ne ah yéen Fati bi ma xamante ni moom yàgg na de depuis classe sàngam lañ tàmbali woon di ànd mais Fati sama kër gi benn yoon la fi mës a ñëw te boobu li taxoon mu ñëw fi mooy sama dëju papa la fi ñëwoon bi sama papa gaañoo waaye du dem fenn xamul dem fenn bi waxee loolu nag yaay ji may fit yu daal di rafet mu daal di tiit may ne ko waa baax na dégg naa li nga wax baax na jërëjëf daal di dagg wax ji daal ñu daal di génn bi ñu génnee may daal di taxaw nag commencé di appaat di nooy gu tar sax mais ni ku yëg tiitaange ci xolam bàjjen Fatou ne ko lan la lu xew may mbaa jàmm la may ne ah xale bu góor bi li mu wax dafa ma tiital de Fati daawul dem fenn Fati xamul fenn du dem fenn du doxkat lii moom dama cee commencé tiit bàjjam Fati na ko ay may dara sa xel te nga gëm yàlla bu fi wax loo xam ne daf ñuy tiital ñun indi bu ñu nekkee ci tiitaange wala jaaxle rek luñ bëgg duñ ko am léegi li ñuy def mooy nañu dellu ca kër ga man moom sama kër tëj naa ko Ibrahima woo naa ko nee naa ko tànk gisoo Fati bul dem ca kër ga bul dellu Habib ne ko déet bàjjan bu def loolu bàyyil Ibrahima mu ñëw comme añagul bàyyi na mu dellu kër ga rek dem añ ndax Ibrahima moom école ba rek la ko mën a seet te ñi mu daan àndal ci école ba ñëpp ngi nii jaar nañ seen kër dégg nga li ñu wax Fati duggul ak kenn duggul ci kenn ndax bu doon yeneen xale yi daanaka école bi yëpp da nga dem seen kër yi ndax ñëpp lay jaxasool mais Fati ñaari nit année yi mu def ci école bi yëpp ñaari nit la xaritool di ànd ak ñoom kon Fati nekkul koo xam ne kuy wëree loo ku taxawaal la léegi nag ni ngay def lenn képp la mooy fexeel ñu wër ca koñ ba maanaam suñu koñ boobu moom ragal naa génn ko suñu koñ boobu moom njort naa génn ko noonu nag lañu daal di ñëwee dellu si ci koñ bi dellu si kër gi bi ñu agsee ci kër gi itam bi nga xamee ne agsi nañu ñu daal di dugg ci biir daal di toog ndumbe jaaxle ñëpp jaaxle bi ñëwee ndumbe dellu néegam papa ji bi laaj ko ne ko ana lu xew ana fu ngeen mujjee laa moom laa doon woo di laaj ca mu ne ma dangaa dem ànd ak ñoom ndumbe ne ko waaw waaye affaire yi de doy na waar ndax fi mu toll ni day kër xaritam yëpp dem nañ fa waaye kenn ñoom dañ koo gëj a gis sax Fatima xam nga daawul dox du ànd ak kenn noonu papa ji bi ne doy na waar mais yow ndumbe dëggantaan Fati yónni woo ko noonu nag ndumbe daal di changé xar kanamam nag daal di mer ne ko papa ji bi nag gis nga fan yi seetloo ne maa ngi ko tàmbali di masla ak yow te gis nga li xew nii sax moo tax man ak yow ñu am jàmm mën a wax nii waaye xam nga ne man ak yow daawuñ tuddante bul tax nag mu delluwaat ci loolu ma nekkoon
xam lu ma bëgg nga bàyyi tooñ ñi ngi may tooñ man nan laa jëlee doomu jàmbur di ko yónni tama yor samay doom ak fan laa koy yónni ñooñu am bitig naka laay yónnee bitig ba noppi ñooñu am bitig ki nga xam ne may papa ji ne ko déet am na suñu bitig bi dafay bëgg a daanu de bitig bi am na lu bari amatu ko léegi ji lu bari da ngeen koy dem di jéggaani di ko jënd ci yeneen bitig nag bu fekkee da nga koy yónni dama bëgg a xam rek loolu moo tax ma leen laaj noonu ndumbe daal di mer daal di du mooy papa ji woon ko ginnaaw Habib daal di ñëw ci papa ji bi waxtaan ak moom expliqué ko lépp lu xew ci wëri bañ doon wëri papa ji bi ne ko léegi da ngeen di dugg ci koñ bi bu leen bàyyi noonu bi ka seddee ki nga xam ne mooy papa ji bi daal di ànd ak may ak bàjjan Faati cette fois ci moom woowu ñu ndumbe woowu ñu aji ñoom ñett kese ñoo ànd bi ñu àndee nag ñu topp koñ bi di wër jaaxle lool nag bi ñu wëree wër ba dugg ci benn kër gu ñu dugg rek bu ñu leen laajee dañu naan ñoom gisuñu Fatima te gëj nañ koo gis mais dañoo dugg ci benn kër boo xam ne kër bu dend ak ñoom la boo xam ne soriwu leen noonu soxna si nga xam ne moo nekk ci kër googu nekk fa soxna su mag dafa nekk xaritu may lool maanaam may dafa nekk waayam lool may am na ñenn ci koñ ba ñoo xam ne ay waayam lañ donte ne du ñëpp nag ñeneen ñi ndumbee ñeneen ñi lal lañu waayool ndax koñ moo mel noonu booy sëy ci koñ dina ñàkk ñoo xam ne say waaye bopp lañ doon mère boobu nag ñoonu la meloon ak may waaye bi ñu ko laajee mère bi ne leen Fatima mu ne ko waaw mu ne ko laa Fatima day ci ay côté 11h 10h gis naa ko noonu nag ñoom ñëpp seen fitini rafet ñu ne foo ko gis mu ne sama buntu kër gi dama romb bu fekk boobu maa ngi jaay ba wàcc ñu dajee mu daal di may nuyu sukk ma waxtaan ak moom ne ko dégg naa léegi yaa ngi sa kër bàjjan mu ne ma waaw ma ne ko góorgóorlu bu baax nga jàngal bu baax ndax ca sa yaay mii di may ñëpp ko nawloo te ku baax ku nangoo liggéey la ku jàmbaareel te lu am njàngam moo ko may ak yaram kon toppal sono yoonu yaay bi nga góorgóorlu te sa bàjjan jooju nga góorgóorlu bu baax ci moom ndax ku la bëgg la lii laa ko wax ndeysaan bàjjan fàtt ne ko loolu moom dëgg la ndax yow moom ñëpp xam nañ sa diggante ak may te nit ku baax nga ku gore nga jikko ju rafet nga am macha allah mu ne waa léegi bi ñu ko gisee nag après mu ne waa après mu continuer nii la jaar daal xam naa ne su ma juumul mel na ni ku jëm bitig ba bu daal di joxoñ bitig ba mu ne bitig ban mu ne ko bitig bii parce que maa ngi koy laaj foo jëm sax ba naa ma bitig balaa jëm rek ñu daal di gaaw ne ko jërëjëf ndaw si topp leneen lu xew mbaa jàmm la bàjjen ne ko bilaay wàññeekul da ngaa sonn xoolal dañ ko gisul rek yor ba léegi gisuñu ko moo tax ñu koy wër ndaw si ne te ngeen a bàyyi mu ñëw wër leen ñu ne ko déet garaawul toogal rek noonu la soxna si daal di duggee ci biir ñoom ñu wëyal seenu yoon jëm fa nga xam ne nag mooy ca bitig ba ngir dem seeti ji ko fa kon nag yàlla mën na def bu ñu demee ci bitig ba ñu am li nga xam ne mooy résultat ci li nga xam ne moom la ñuy wër boobu ba léegi ca yàlla ana fan la Fatima war a nekk mu nekkoon lu doy waar lool fii lay yemale épisode 11 bi ñu jox leen dig dajee épisode 12 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.